ay ci mbokk yi jere ngeen jëf bay fall ba nga xare bodum bay mbokk yi nak xale bi dama bëgg ngeen bayiko xel bu baax muy 2s ndanan la xale bu meuna bari la xale bi nak muy nekk ci écrit kay baax bu teñge waye kën du 2s nuñ ko bayyi xel bu baax dem nak mo bari ci combat à la face agus digëte ma confiance mais gis ngeen bat ak tontu la amna 7 victoire xale bu nekk ci gis ngeen mobilisation bu reey la indi nañ ko bayyi xel bu baax ay xale bu bok ci lamba ay xayra bu am ciir ci lamba gis ngeen dem mus konate moko indi ak wa tengge ji me nañ ko baye xal bu baax waye nak yu encourager ki nga xamne mom moy confiance yebit xale nga demal nga gorgolu wat ki la dan war na la meuna dan xale nga bu nek ci yon yebit gorgolu wat bu baaxa baaxa baax lamba am ci ciir waye mbokk yi deux nañ ko baye xal nañu baye xel deux ndanan la de ay xale bu meuna beurel ay xale bu am 55 la xayra bo xamne gis ngeen ko sa bu ñewé de indi état bu doy war 2s nañ ko bayyi xel bu baax xalé bo xamné ni buñ ko jappalé mu upp lamb la